état moom fi mu ne nii moom dafa tal leneen état. ah bon. état kay fi mu nekk nii xam nga ay junni ci ay hectares yu ñu wax ne dañ koo jox armée française. fii ci Ndakaaru Ndiaye Guèye Diop. waaye yooyu loolu mooy lan. loolu mooy lan. loolu mooy lan laa la wax. armée française doyatuñ ko dara. ah. Sénégalais yëpp yow ñoom yi ñu toogoon ak as néew sax Wade da koo nangu woon. l'armée française la. lan moo lu fi indi waaye yow man. waa et puis ñin alaaji ñin sax ñin nag dëgg-dëgg ci 2020. ñin lan la ñuy soxlaa armée française bi ñooxu ba maara di taali toog ci suñu digg xol yi. te touchons du bois dara xew fi na. man loolu man moo ma jaaxal. mais armée française bi toog fii yow communication France ak Orange taliba France transport ba France. téléphone bi France ndox mi France yow ñin ñoom lan la. ñun daal France am na foo xam ne xanaa France dafa yor suñuy dossiers yoo xam ne bu ñu sàgganee moo yer ñu laa yaakaar. yooyu sax mooy yu ngand yi nga xam. yooyu mooy feeñ. yu ngand yi. mooy yu ngand yi. Abdoulaye Wade bi ma demee Versailles alaaji mu ne ma keroog ba ko Sarko di recevoir Mantoulaye xam nga lan la ko wax. ne ko am na benn dossier y a un dossier qui fâche. loolu la ko kii wax. te boobu nee na dañuy nii rek tàllal loxo bi di ko bëgg a nuyu rek. président France bi waxu ko. mu ne ko quel dossier. mu ne ko le dossier Bolloré. Wade dox ci kawam. Sarko mel noonu reculé. mu ne ko le dossier Bolloré comment ce dossier là peut être un dossier qui fâche. yow gars yi soumissionné nañ. Bolloré moos jëlul sax deuxième. troisième la jël xaw ma jëm kaw. Dubai Port World a promis tant de milliards. tant de ay engins. lii la réfection du port autonome de Dakar lii ak lii am na beneen société. bu ñëwaat jël deuxième. Bolloré ñëw troisième xaw ma quatrième. comment vous voulez que je prenne mon port là ma jox ko koo xam ne bi gars yi soumissionné ci intérêt wu Sénégal ñoo jël troisième. parce que c'est la France. ñooñu fan lañ mujjee après bi Wade demee. dellu si ñëwaat. armée française bi war na ñun ñu foog ne heure bi dépassé nañ loolu ñu naan ñu ñaata milliers de hectares moom la ñu jël di ko jox armée française ñoom lan. ñoom lan lañ leen di doy. soldaaru français. yow boo jógee di tiitaroo ne tu as la meilleure police. ñu laal bant bu dee côté armée. macha allah yow boo demee Nations Unies ñëpp lay nawloo. Union africaine la même chose. fi ñuy décider ci wàllum armée yëpp ñun Sénégal ñuy ne ci kanam. ay Nigéria lu tax ñuy fee ca kaw nii yëpp du dara de. effectif ba dong la fi. xëy na ñoom ñooñu gën a sakkan gën ñu nangam sax dugg na fi gën a fi. mais bu dee efficace moom. ak xam-xam. kenn jiituwuñu. école yi gën a ngand la gars yi di jàngee ñëw taxaw suñu généraux yi kenn mënu leen. boobu Sénégal kay gàcce gàllam. waaw mais ñun ñu war koo langal français yi nga xam ne réew mu toj Afrique ñoom ñoo ko toj. ku ñu bëgg a protéger moom sa dëkk am instabilité nice mais gis nga alaaji ku ñu bëgg a indil giitangaas ñoom ñooy indi giitangaas ci réewu africain yi ba pare ñooy jaay armée ci réewu africain yi ba pare ñooy ruube di xool ñan ñoo fa war a toog ak ñu fa warul toog. di ëftaal ba. ñooy ëftaal bi. Ouattara war na am fi toog fii naan naan partem da koo investir pour un troisième mandat. ñi xam nga yabaate weesuwul lii Ouattara def di jéem a dooleel ñeneen ñi nga xam ni ña ngay laam-laamee naan du ma ni wii du ma ni non. ñoom dugalaat nañ ko ci groupe WhatsApp. ñoom jogoy xam nañ seen bopp nga bëgg leen a dooleel. xam nga gis nga légaliste yi nit ñi dañoo war a ànd ak ñoom. mais alaaji am na foo xam ni réew dafay yegg sax. ngeen dem ànd ak les hors la loi. ñoom di ko ërtal gi ñu ërtal waa ji te contrat am jeex ci mandat am jeexagul IBK mais xam nga loolu kenn mënu ci d'accord. coup d'état coup. Comment un coup peut être bon le général Cissé loolu la doon wax. suñu ko est-ce que ce coup d'état là n'est pas un mal nécessaire. baaxul de mais dafa mel ni daal xaw na nekk njariñ it mu ne leen am kurpeñ ci gémmiñ ñu mën a amee njariñ. coup mënul baax. waaw coup mënul baax. xam nga li ñuy def Mali nii. nit mënul jàpp ne lii lu baax la lu nangam sax baax. dégg nga. waaye nag am na foo xam ne boo demee ba di fa yegg nag ak sëb njiit taxaw nag da koy laaj. dëgg la
day am ay hors la loi yoo xam ni bu yàggee sax dañuy nekk ay légaliste. day nekk farata. day nekk farata parce que un légaliste s'il veut violer la constitution ou bien une loi pour être un hors la loi yéen hors la loi yi da ngeen di mujj nekk place su légaliste bi. Ouattara war na taxaw fii naan sama parti moom invité te fa la ñuy tappalee kat fa la ñuy dooree bu ñu bëggee def troisième mandat kat dañ naan non c'est pas moi kii lee nangam sax. dañuy làmbatu day làmbatu. et puis sa parti moom réew ma. sa parti moom réew mi wala moom constitution ñu commencé defar ay vidéo bitim réew di ko partager WhatsApp yi naan non la constitution lui permet de faire un troisième mandat parce que Macky premier mandat wu 5 ans bi foofu la tàmbalee patati patata. moral ci boppam moo ko warul wane. Wade avant mu fiy jóge fukki nit ak ñeent ñoo dee. te yow ñu doon xeex ci nga bokk te mënoon nga caa dee yàlla suturaal la nga rëcc ba gañe réew mi. loolee nga bëgg encore nit ñi génnaat ci mbedd mi naan la troisième mandat dañ ko fiy tere. man de dama gëm nit ñi wax rek waaye Macky Sall du ko def. Alassane Ouattara nag alaaji bu la ci loolu bett. man bett na ma nag de. ñi mu àndaloon jël réew ma. ana ñooti. ana ñoom Guillaume Soro. non c'est que yooyu alaaji. yooyu ak suñ dirigeants yi ñoo ànd. gars yi dañuy ànd def alternance. gis nañ Wade ak ñoom Dansokho fan la ñu mujjee. gis nañu Idrissa Seck ak Macky Sall fan la ñu mujjee. mën ngeen ànd dem ba ci biir dootoo leen bokk gis-gis. la ngeen signé woon ca commencement ba waa ji ñëw ba ci biir ñam nguur gi pression dal ko wala léegi lii mu commencé dawal ay intérêt nga quitté génn. waaye li président africain yi war a def kay mooy li nga wax ci Ouattara. keroog ba Guillaume Soro ne candidat la keroog la gëj a am jàmm ba mu duggaat ci réew ma ñu koy accuser ne dafa bëgg a taal réew mi dugg na fi gën a taal réew maa tax ñoom ñu jëlee fa bag boobu Soro moo ko doon dimbali kan moo yoroon rebelle yi gënoon a am doole à part l'armée française 2011 2010 ba 2011 Ouattara dafa toogoon ci biir hôtel si Guillaume ak ñoom Blé Goudé ñoo jàkkaarloo woon le patron des patriotes là des jeunes patriotes de Gbagbo dem nekkuñ Côte d'Ivoire nag alaaj nag waaye ñu ngi suivre actualité voilà Ouattara ci hôtel la fatu ndax bañ a dee gone wàcc sur le terrain di defante gaaña ñooñu doon defante nag ñooñu leen tey doo leen fi doon candidat ku fi yëkkati troisième mandat gars yi duñ la may jàmm. loolu tax ma ne la dara ma ci bettul. man nag Ouattara bett na parce que Ouattara damaa xam ne li dee ci dëkkam. africain la. ndax keroog mu jël réew mi alaaji génn ci hôtel dugg ca palais ba ñu jël Gbagbo yóbbu laa ee. ci njàppandalu ak armée française bi. li Côte d'Ivoire daj alaaji. 10 ans de guerre. Ouattara day ku nekk war a waxaat ne day forcer un troisième mandat ba mu des Ouattara. ay suñ njiitu réew yii. ñoo ñii amuñ sax jom. ñii amuñu rusukaay rusuñu kenn lañu rusu. troisième mandat ci Afrique gii ak li fi nit dee ci Afrique sowu jant gii atum ren nii. li ñuy jubóole ji IBK. IBK na respecté loi yi. heure demam bu jotee mu dem. bu ko defee mën a yay nit ñi am ndam ci kaw imam di ko. bu fa toogee ne day jéem a siis yi dara gone yi dañuy génn ca mbedd ma. riir wutali pale ba dàq ko. day dàq. soof. Afrique. ñu ngi lay jaajëfal El Hadj Ahmed sax jaa ngi jëf ci kanam tuuti ji dellu soit ci tës yendu leen ak jàmm.